أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen siyaar moo xam ñi ci biir réew mi ak itam ñi ci biti réew ala kulli xaal ñu ngi leen ndokkeel di wax nag tey dañoo ñëw pour fas yéene leen a jàngal waaye tamit leeral leen waaye tamit joxaale leen sekkara te muy ñu bëri ci nit ñi jëfandikoo asaar ñu ngi koy leer lu ñoo xam ne jëfewut waaye xamuñ ko ndax xam-xam dafa làqu muy boo bëggee sikkar lañ lañuy wax taraqiyan ak tadalliyan ndax léeg-léeg ñu bëri dañ leen di jox sekkar ne leen taraqiyan nga sikkar wala tadalliyan te duñu xam ne mooy loolu nag dañ ko leeral ci vidéo bi waaye itam dañ koy sukkandiku joxaale leen ab sekkare mën nañ ko ci leeral lañ itam naka lañuy werdoo musallas su fekkee danga ko bëgg werdu ci bis bi naka lañ koy werdoo ba mën a fa caajo mu gaaw nga mën a jàpp yoon wi waaye nag ci leeral googu dañuy sukkandiku jox leen ab secret boo xam ni dafa jëm ci wàllu ubbeeku ak képp ku bëgg yëkkatiku daraja ci loolu lañuy sukkandiku jox leen secret bi su ko defee bu ñu leen joxee secret boobu mën leen ko ci jàngale waale waaye na ngeen xam ni tamit secret la boo xam ne mënees na ko jëfandikoo waale secret bi nag masala lay doon ku bëgg ubbeeku ak itam wàllu yëkkati ay dara li gën mooy ñu duggee ko ci baytullah kon xawaatim bi leen jàngal ci baytullah lañ koy duggee waaye itam leeral leen ko naka lañ koy jëfandikoo kon mbokk yi bu ko ba ngeen teelu ñu ci kanam tuuti ñu dem ci tableau waaye bàyyi neen taw yi dañu bàyyi ab yóbbal muy bu nga gisee ñuy def lii nag di ko sonne di laay birante ak yéen bëgg ngeen xam asaar xam nañ ci astuut xam nañ ci yóbbal donc li ñu xam bëriwul waaye xam nañ ci ab yóbbal boo xam ni mën nañ cee dimbalante ak yéen ngir ñu mën a mottu ci li ñuy wax xam-xamu njabar dafa bëri lool ci jullit yi ñoo xam ne ñu ngi tarxiis te ci dugg te xamuñu ko te njabar dafa bokk ci jumtukaayu seytaane yi te ab jullit nag li ko war moom mooy mu tënku ci lépp mu tënku ci suñu borom tënku ci alxuraan waaye wattu li nga xam ni ci la seytaane di jaarale nit te njabar daanaka lépp ay sobe la moo tax ñu leen koy wattandikuloo leen wax ne comme suñu borom wàcc na ci alxuraan loo xam ni mën naa saafara nag mën naa nekk tawat mën naa nekk aajo lépp ndax alxuraan moom wa nunazzilu mina alxuraan maa huwa shifaa alxuraan itam moo waxal wa lillaahi l-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa yàlla am na ay turu yàlla yu rafet yoo xam ni mën ngeen ko cee ñaan wala boog mën ngeen ko cee wooyee waxal itam ud'uunii astajib lakum ñaan leen ma nangul leen waxal itam feneen wa izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i sama jaami kat buñ ma laaj wala buñ ma ñaanee man ku jege laaj ci wuy leen ku leen jigalaat ay dina leen wuyu annii fa innii qariib nag man ko jigalaata ujiibu da'wata daa'i dinaa wuyu dinaa nangu seen ñaan wala boog dinaa ko wuyu waaye saat bi mooy ñuy woo yàlla léegi nag bu fekkee ci wàllu xawaatim ngay jaar wala ci wàllu tur yàlla sikkar yow yaa ngi ñaan sa borom subhaanahu wa taala waaye nag ñaan gi nga koy ñaan dangay jël tur yàlla ñaan ko ci waaye wala ayatul quran loolu bokkut ak njabar sore nañ lool njabar mooy jàpp ni keneen mooy def ku dul yàlla waaye yow tur yàlla yi bi ngay ñaan yaa allah ngay wax yàlla ngay woo yow dangaa dellu ci yàlla di ñaan kon loolu kenn mën ko dugal ci ak njabar waaye itam li ñu wattandi ko njabar yépp yoo xam ne dañ lay jëfandikuloo dañ lay laaj loo xam ni dafa araam lu mel ni sobe deret yoo xam ni sobe la wala ñu lay laaj ay yax ak yoo xam ni wala sax ñu lay laaj yaxu nit ak yu demee noonu yooyu yépp mi ngi bokk ci njabar na ngeen ko wattandi ko bu baax képp ku ngeen seeti fekk mu teg yoo xam ne da leen ragal loolu ak njabar la wala mu leen laaj ay deret di ko naan dañ koy tuural xàmb yi wala nangam yi yépp ak njabar la nañ ko wattandiku li am solo daal mooy bu fekkente ni da ngay génn sax na di tuur deret mën nga koo tuur ngir yàlla bismillahi loolu dara nekku ci boo amee aajo boo génnee sax ñaan yàlla mën na la ko fajal wala itam bu dee feebar it noonu waaye nag sart bi mooy nga def ko ci bismillahi waaye du bismi jinni yan wala leneen doo ko def ngir da nga koy defal xàmb yi wala da nga koy tuural ci deret bismillah ci nga koy rayee loolu mooy tax mu door a dagan waaw kon daal mbokk yi ñu ngi leen wattandikoo yooyu di wax ni nag ngeen topp ma ak ñi mel ni man ñi joxe loo xam ni mën nga koo jëriñoo te du génn alquran ngeen def ko waaw kon tey loolu la ñoon nañ ko laay bint ak yéen ndax ak njabar dafa mat a wattandiku lool ndax àdduna dara jëru fi lenn waaye lu nit bëgg bari ca sonn nit ëpp ne la ko ba pare bàyyi ko fi kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen mën a dem ak yéen ci tableau bi nag leeral leen li ñu tax a jóg muy xawaatim bi waaye itam leeral leen naka lañ koy weddoo ak taraxiyan ak tadaliyan kon mbokk yi bismillah ñu dem ci tableau ba kon mbokk yi ñoo ngi ci tableau bi fas yéene leen leeral leen xawaatim bi ñuy wax muy xawaatim boo xam ni ci baytullah lañ koy duggee waaye ci la ñuy sukkandiku leeral leen
tadalliyan ak taraqiyan ak naka la ñuy werdoo musallas mbokk yi bismillah da ngeen ñuy teewlu xawaatim bi leen bëgg indil nag man nga ko tëggee turu yàlla yi allahu hayyu xayyumu fattaahu rasaaxu mu juróom turu yàlla masala juróom turu yàlla yi moo nekk nii bismillah allahu hayyu xayyumu fattaahu allah xayyumu fattaahu rasaahu bu ngeen di ko déchiffrer adat bi da ngeen am yéen a ngi am 1037 yi mooy adat bi maa tudd allahu hayyu xayyum fattaahu rasaa léegi nag lii dafa jëm ci wàllu ubbeeku lu ci baax lu ci am solo bu la neexee itam mën nga ko gunge ayatul quran waaye ba léegi boo jëlee lii dina baax am na ñoom bu ñu dagg xawaatim dañ ko gunge ayatul quran bu fekkente ni ubbeeku rek lañ ci bëgg mën nañoo jël ay nashrun minallahi wa fathun qarib ñu gunge ko lii bu fekkee ñi nga xam ne dañoo bëgg dañoo yàqule ba pare ñu bëgg leen yëkkati bu dee ñooñu nag li gën maa nga duggee ko xalam waaye boobaa bu fekkee da ngeen bëgg yëkkati wala ku bëgg doon président wala ku bëgg doon mairie wala dara nga bëgg koo joxe daraja boobaa da ngay wut yeneen tur yàlla yu gën a dëppoo ak yooyu gunge ko aaya bu mel ni wa izaa ra'ayta zamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran mosalas daal mbokk yi lépp a ngi ci kon ñu ñëw ci li ñu tax a tey ñu leeral ko bismillah xaatim bi nag waxoon naa leen ni leen baytu lawxu les koy duggee fekkente ni nag li nga bëgg dugal ci xaatim bi lii la 1037 yi nga bëgg dugal ci xaatim bi dangay calcul 37 yi danga koy diviser par 3 waaw bu fekkee noonu la baytu lawxu bi nga koy duggee su ko defee nii nga koy duggee fii 341 baytu lawxu ñëw fii ci baytu 3 bi yu mooy deuxième bi nga def ko 342 su ko defee fii mooy baytu 3 bi nga def ko 343 344 345 346 dafay am kasra bi ñaar la 46 47 48 kon 49 nga def fii da ngay def fii 349 kasra bi ñaar la fii la def 349 ñëw fii def 350 kon xawaatim bi ci baytu xalam bi ci lay terminal xalam mooy liy firi xalima ndax xawaatim bi ubbeeku nga ci bëgg ak yëkkatiku waaye fekku na nga yàqule kon 351 mooy terminé xawaatim bi moo nekk nii 351 léegi nag xawaatim bi niñ koy jëfandikoo wala boog bu fekkente ne ku yàqule la nga bëgg koo yëkkati ku yàqule ba pare wala ku bëgg waaye ëmmagul bëggut ak doole ku daal dafa bëgg boo koy defal mën koo duggee baytu xalam bii moom laa leen wax sànq waaw waaye bii ñuy joxete nag ci baytu bii la duggee muy baytu lawxu jeexee ci baytu alam mbokk yi lii lu am solo la léegi nag mu des liñ doon wax muy
taraqiyan ak tadalliyan def ko nii taraqiyan ak tadalliyan. am nañu doon laaj lii lu ci bëree bëri mooy taraqiyan ak tadalliyan su fekkente ni danga bëgg a wérdu ismullahi azam masalan ñu jox la tur ni la danga koy weddoo taraqiyan. ñu ci bëri xamuñ lan mooy taraqiyan mbokk yi am na nag ñu ko xam waaye bu moo ko leerale ci wolof fekk xamoon nañ ko boobu ëllëgi bu ñu leen joxee tur leen taraqiyan rek danga xam ni ñu koy weddoo. waaye léegi dangay jox nit tur ni ko taraqiyan waaye da ngay seen dafay sonn lool ci xam nañ koy jëfandikoo. léegi nag taraqiyan bii soo ko bëggee weddu mooy dangay jël lim bi gën a ndaw bu fekkee ne laa jox aw tur ni la taraqiyan wala ñu la xaatim ni la taraqiyan koy weddu. masalan tey bu fekkente ni dangaa jël baytu bi ci exemple rek laa joxe maanaam bii 341 soo ko jëloon bëgg ko wirdu ci taraqiyan 341 taraqiyan da ngay jël lim bi gën a ndaw da ngay jël 1 da ngay def 1 da ngay wirdu benn boo paree nga def nga yokk ci lii plus laa jublu nga jël 40 boo paree nga doog a jël 300 yi dégg nga lii 341 la ngay wérdu benn doo ko wérdu 40 doo ko wérdu 300. lii nag nekkul xam-xam bu jafe waaye dafa làqu rek ñu bëri nag xamuñ ko waaye mi ngi nii bu ñu la joxatee tur la taraqiyan la rek ni nga koy wérdu da ngay jël lim bu ndaw bi teg ci bi gën a ndaw ba ak ci bu mag. bu neen tadalliyan nag tadalliyan moom mooy safaan bi mooy safaan bi masalan fekkoon tadalliyan dañ laa jox par exemple dañ laa jox fii mu jeexee muy 351 dañ la kaa jox ne da nga koy wérdu tadalliyan da ngay jiital 300 bi ngay jiital xam nga fii 300 bi nga mujjee mais da ngay jiital 300 bi ngay jiital ba defee 300 bi doo ko def 50 bi def 50 la boo paree doo ko def benn bi dégg fii 3 lim bi gën a mag ci nga mujjee woon fii lim bi gën a mag ci ngay kii li ci ëpp nag fii booy jalb la fii booy daf li ci ëpp ci wàllu xawaatim waaye nag bu dee mel xaatim bi nii am na noo koy sikkaree mooy sikkar bi leen bëgg a jàngal donc day soxla ñaar yëpp day soxla taraqiyan bi ak tadalliyan bi mooy kon xawaatim bi ñu leen jox nag kon dañuy leeral su ngeen ko bëggee jëfandikoo naka la si koy werdoo naka lañ koy mën a werdoo mooy bu fekkee ne nga bëgg a werdu ci bis bi maanaam boole ànd la ko bis bi suba gi da ngay jël bu fekkee suba gi gannaaw boo jëlee suba da ngay jël ni nga koy werdoo da ngay jël kasatullah da ngay kon xus mën ngaa wax aksarullah rek ba léegi aksarullah li gën a bëri ci laahu bu ñu la ko waxee bul la jaaxal mooy fii mooy baytu laahu lan moo fi gën a bëri booy werdu da ngay jël 300 bii lii 341 300 bi ngay jël werdu ko waaw bu ñu nee li gën a bëri 300 bi ngay jël werdu ko moo gën a bëri ci baytu laahu ndax bii 40 la bii 1 la kon 300 bi moo gën a bëri moo koy werdu boo ko werdoo ba pare daal di jël awsatu 3 biyu day fekk na nga am xaadim nga xam carrément lan mooy 3 biyu fii mooy 3 biyu bay 3 biyu nga jël fii awsat bi li gën a digg doomu ci biir 3 biyu bi mooy lan 40 342 40 bi moo digg doomu nga jël 40 nga sikkar ko soo paree nag nga daal di jël wa jumlatul xutb nga daal di jël jumlatul xutb nag bu mu la jaaxal da ngay xàmmee baytu xutb bi lii ma baytu xutb boo ñëwee ci baytu xutb bi nag da ngay jël jumla bi da ngay jël lépp maanaam jumla bi wa jumlatul xutb da ngay jël lépp kon boo ñëwee fii 354 yëpp nga weddu maanaam boo ñëwee ci xutb bi lépp nga weddu xaadim bi jox naa leen ko wax naa leen ko kon niñ koy sikkare laa lay wax bu ma lay naa leen wax xaadim bi naka nga koy jëfandikoo ba doog àgg ci sikkar bi waaw kon fii li mooy jumlatul xutb da ngay jël jumlatul xutb nga sikkar ko su ko defee loolu mooy waxtu suba wi nga jullee suba ba pare gannaaw tisbaar nag naka nga koy jëfandikoo boo jullee tisbaar ba pare wala waaw boo jullee tisbaar ba pare da ngay def mooy bu ñaareel bi kon bii da ngeen jàpp ne mooy
kon 2 bi mu ngi nii mooy tisbaar dangay jël kon xus jumlatul kursi jëlal jumlatul kursi bi te mooy fii jumla kursi bi yépp jël ko nga sikkar ko kursi bi nag ñu bari moom lañ gën a min ci bu ñu dugg xaatim ndax dafa mel ni moom mooy baytu nafs ci musallas comme ni baytu nafs nekkee ci murabba am ñu bari daanaka benn boobu lañu xam muy duggin bi waaye tey meen jox fii la duggee kon li ñu intéressé tey mooy fii bu ñu ñëwee ba jumlatu kursi bi mooy booy werdu boo ñëwee ba ci tisbaar da nga werdu jumla kursi bi noo koy werdoo nag jumlatu kursi bi danga koy werdoo tadalliyan ñu baal ma nag fii fàtte naa wax ni nga koy werdoo fii taraqiyan lay doon lim boo jël rek taraqiyan nga koy werdoo fii lim boo jël taraqiyan bii jumlatul kursi danga koy werdu tadalliyan jàngal naa leen fii lan mooy tadalliyan ko fàtte nga arrêté vidéo bi tadalliyan fii lan mooy tadalliyan léegi boo jëlee jumlatul kursi ba pare dafay jëlaat wa jumlatul maa yi dangay jëlaat wa jumlatul maa yu moom it danga koy sikkar su ko defee taraqiyan nga koy sikkar taraqiyan jumlatul maa yu taraqiyan yaa ngi dégg wax naa leen taraqiyan ak tadalliyan mooy lan da ngeen di dellu ko ngeen xool ko bu ko defee itam nga daal di ñëw ak sarul xutba boo weddi loolu pare ak sarul xutba nga werdu ko waaw lii lañu werdu ci waxtu tisbaar kon mën ngaa def fii la des son la jërul ma koy bind danga ko xam tisbaar mooy as-suhri rek waxtu tisbaar ak sarul xutba fii ak sarul xutba da ngay jël fii ba léegi di fi gën a bëri 40 bi rek ngay jël dégg nga xam nga fii fee xutba bu sikkar bi njëkk ba jumla bi nga jëloon fii nag ak sara bi ngay jël mooy bu tisbaar bi bu ci kii toppee takkusaan te mooy 3e bi da ngay def nii bu dee takkusaan ni ñu koy weddoo mooy xus alxars waaw jumlatul xars ngay jël waaye nag tadalliyan nga koy weddu boo jëlee jumlatul xars weddu ko tadalliyan jëlaat itam wa jumlatul naar yi waaye ma tàngoo bi maa ngi ñaq sax nga jël jumlatul naar yu weddu ko itam moom taraqiyan ñu baal ma taraqiyan lañu baal ma boo jëlee jumlatul naar yi weddu ko taraqiyan ba léegi itam fii dangay jëlaat comme ni nga defee rek dangay jëlaat ak sarul xutba nga jëlaat fii itam ak sarul xutba mooy fii mooy tadallangas xam nga fii as-suhur la ma bind ko nii mu gën a neex xam bañu am fàtte as-suhur fii alxas la des soxla la dalxas dégg nga loolu laaj jublu la dalxas soxla fi waxtu tisbaar fii as suba la suba waaw léegi itam bu ko defee ci noonu nga koy werdoo bu ko defee itam waxtul maghrib mooy waxtu tàkkusaan ngay jël bii mooy 4e bi am ku ne xam ne waxtu julli juróom la nga jël 4e bi fos kon jàppal looy jàpp ak sarul hawa yu ak sarul hawa yu bu ne leen mooy hawa yu bi mooy baytu hawa yu li ci gën a bëri ngay jël kon 300 bi ngay jëlaat fii baytu yëpp sax booy xool li ci gën a bëri mooy 300 waaye fii 300 moo fi gën a bëri noonu mooy tax nga mën koo xam bu ëllëgee xaatim bay mën a jël nga mën koo jëfandikoo boo jëlee pare ci ak sarul hawa yu dangay jël liggéey wér du ma gannaaw timis te leen wax la gannaaw timis ak sarul hawa yi ngay jël daal di jël itam awsatu xalam li gën a digg doom ci xalam baytu xalam moo nekk nii da gën a digg doom mooy 50 51 50 moo gën a digg doom nga jël itam jublal xutba waat comme ni nga doon defee xutba fii ci bëri jum na nga jël jumla xutba mooy nga jël lépp waaw kon fii itam moom it la dal maghrib la ci des mooy gannaaw gi moo jees gannaaw de bu fekkee bu nekkee gannaaw gi nag danga koy bastu dangay bastu xutba bi masalan
masalan nga def waaw nañ ko bindee bii rek masalan 345 la fii baytul xutb bi 345 beneen ko jox jum naa de kon 40 bi fii moo gën a digg doomu fii may jox baytul xutb bi waaw fii dañoo jëlee digg doomu léegi 345 bi ma nekk nii mooy baytul xutb bi moom ngay bast naa bast bi damay ragal fii xaw a xat waaye ñu bëri ci yéen nañ xam may bast ñi ko ci xamul itam beneen yoon dañ ñëw leeral ko kon mbokk yi dañu indi loon tey di sax ngeen dafa ñu ñaan jégalul yàlla ak ubbeeku gu mag asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh